Malick di doxaan jigéen waa Malick Naar doxaan jigéen lu ci jar maay dimbale Balla Gaye dama ko war a jëndal blouson Balla Gaye boo solee blouson yàlla na la Siteu dóor ba nga dem ardo mu daan la alalu Malick Naar moom boo ko jëlee dugal ko sa combat maa ngi sukkandiku ci suma mbëggeel ci Seexu Tijaan yàlla na la Siteu daan wallahi azim warlu naa ko alalu Malick Naar sa jëmm ji yow Balla Gaye yàlla na la Siteu duma ba nga dem ardo mu daan la bu ko def ëpp nga loolu yow sa métier bàyyi nga donn muy mbër moo la teral làmba la teral moo la jox kër moo la takkaloo jabar ci ngay dimbale ay gor Malick Naar joxagut la di doxaan jiggante ko bis bu la joxee nga yàqu seere leen seen nit ñi Malick Naar su ngeen ko bëggee xam xool leen ni Kaliphone jëflanteeg moom Kaliphone présenté wul Malick Naar benn jabaram xamalu ko dara Adamo présenté wul Malick Naar kenn Rox présenté wul Malick Naar kenn man jëflante naa moom ba pare xamaluma dara parce que xam ne ne dulkat la fenkat la jaxasekat la amul sutura narcissiste la yow buuse moom sa xel mi yëpp mu ngi sa sikkiñ bi waaye naka jekk mbër moom xel da koy